وزدت برب الأرض ذي الجود والعفو. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi dal leen ak jàmm fii ci Operation Touba Tawfekh nekk fii ci dëkk bu sell bii di Touba di bërëbu fóotukaay yi bés na tey coono ak fóotee sa loxo jeex na ak Operation Touba Tawfekh lu yomb te gaaw te noppale mbokk yi dajale leen fóot mi lu mu bari bari su ngeen yeggee ñu fóotal leen ko kilo bu nekk 300 francs lay doon 2 kilo bu nekk 600 francs lay doon buñ la ko fóotalee su dee dañ la koy fóotal woolal la ko ba mu wow ñu paaseel la ko ba mu tàlli kilo bu nekk 600 francs lay doon fii ci Operation Darou Minane dañuy fóot jasneer wala bassin rideau wala dara ñi ngi nekk fii ci Touba marché Bayal bi yow mi ci bëgg leeral woote rek ci 76 304 03 47 wala 77 928 17 56 équipe Operation Tawfekh ñooy am mbégte di ñaanal seeni client màggal bu neex te ànd ak jàmm. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina wa mawlaana muhammadin al amiin wa ala aalihi wa sahbihi ghurril mayaamiin wa man tabi'ahum bi ihsaanin ilaa yawmi diin. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk ci aw turam ak ci santam di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadin al Muntaxa al xalifatul aam li tariqatil muridiyya di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool kàttanal ko tawfiixal ko mboolem naal yi nga xamee ne naal na ko ngir liggéeyal ko sëriñ bi lépp daal di yegg ci jàmm ñu ànd ko ak ñoom. ginnaaw loolu ñuy delluwaat baax di sant yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ba seene àndaat ak yéen ci suñu yeneen jotaay comme niñ ko baaxoo defee ci ànd ak sil bi di Sunugal d'abord TV ànd ko moom ci xew-xew diine nga xam ne day am ci dëkk bi sell bi di Touba nga xam ne kon fi mu ne nii ñoo ngi jub li nga xam ne mooy màggaluk Touba di bis bu mag ci yoonu murit nga xam ne amuñ benn bis bu gën a kawe bis boobu di màggaluk Touba nga xam ne bis boobu ci lañ amee lépp loo xam ne ñun murit yi am nañ ko waaye ñun jullit ñëpp sax rawatina fas yéene ñëw ànd ak yéen ci tomb yooyu nga xam ne des na ko waajalee màggal gi tey nag ñu taamu noonu ci tomb yooyu benn ñuy wax wasiya yi nga xamee ne sëriñ bi daan na ko def nga xam ne mën nañ koo tuddee sax min wasaaya a Seexul Xadim ndénkaan yi nga xamee ne sëriñ bi daan na ko def jëmale ko ci fànn yëpp ñu tànnoon ci lu tolloog juróomi ndénkaan yoo xam ne xëy na buñ ko delloo def ko ab yóbbal ci bis bi dana baax ak ñun bu ko defee am ci ay tomb yoo xam ne moom lañ tànn nga xam ne xëy na buñ ko jottalee dana nekk lu am solo loo xam ne nit ñi mën na ci jariñ bi ci njëkk mooy ndénkaane ba xam ne sëriñ bi doon na ko def ci ñu tënku ci ashariatul munawwara mutahhara waaye tamit ci ma tayassara min al haqiqatil munawwara ñu tënku ci loolu ndénkaane boobu dinañ ci ñëw ànd ak yéen incha allah leeral ko waaye danañ ñëw leeral ndénkaane nga xam ne sëriñ bi defoon na ko ci ñu jiital ndigalu yàlla yi ci leneen lu dul moom bala ñoo def beneen ndigal lañ def ndigalu yàlla yi ba noppi ndénkaane loolu danañ ñëw ànd ci ak yéen incha allah rabbi taala waaye am na ci ndénkaane boo xam ne sëriñ bi daf koo defoon jëmale ko ci ay nitam maanaam wasiyatun li xawmihi boobu itam danañ ñëw diraas ko ànd ko ak yéen incha allah leeral ci waaye itam danañ ñëw itam leeral leen sëriñ bi dénkaan yoo xam ne defoon na ko ci mbokk yi nga xam ne dafa ko tuddoon wasiyatun lil ixwaan loolu itam danañ ñëw ànd ci yéen incha allah rabbi taala leeral ci dara waaye tamit dénkaane bi nga xam ne waaye laabire bi nga xam ne doon na ko def buur boobu di Samba Lawbe moom it des na ko ñëw indi ko gaaral ko incha allah rabbi taala ñu mën cee jariñu waaye bi nga xam ne des na ko tëjee mooy dénkaane bi nga xamee ne jëloon na ko moom Cheikhul Khadim jëmeelo ko ci doomam du baax jooju di Cheikh Mouhamadou Nil Fadal muy dénkaane bu am solo boo xam ne bépp waajur waris na ko mën a dénk ak doom waaye bépp kilifa waris na ko dénk ak njabootam incha allah rabbi taala ñu fas yéene dawal ci tomb yooyu nga xam ne tuddees na ko bu ko defee dañuy njëkk ci bu njëkk bi nga xam ne moom lañ njëkk a tudd nga xam ne sëriñ bi dénkaane na ci mooy la mat a bàyyi xel mooy ñu fexe ba tënku ci ashariatul mutahhara waaye tamit ci boole koog ma tayassara min al haqiqatil munawwara loolu itam sëriñ bi dénkaane na ci ngir ñu tënku ci bu baax a baax bi ko sëriñ bi dénkaane rek dafa am lu mu jiital ci dénkaane bi daan ne a'uudu billahi min ash-shaytaani rajim wa min suu'i nafs wa min idlaalil hawa wa min ixwaa'i shaytaan wa min xuruuri dunya bismillahi rahmaani rahim wa qad a'aadani llahu tabaaraka wa taala min suu'i nafs wa min idlaalil hawa wa min ixwaa'i shaytaan wa min xuruuri dunya wallahu ala ma naqul wakiil bi muy commencé dénkaane bi loolu la ci wax ba noppi door a ñëw ci li nga xamee ne maanaam moom lay dénkaane moo tax avant muy commencé dafa wax ne
ki nga xamee ne moo bind araf yi kat digle na ngeen topp lii nga xamee ne moom la leen wax nga xam ne moom la bind dégg nga boo leen ko digloo wala boo leen toppee li nga xamee ne moom la leen wax itam da ngeen jariñu waaye bu dul loolu itam des na leen andil ak lor kon nag laabire gi wala lenn ci laabire gi moo nekk nii mu leen di wax dafa wax ne yéen ñi nga xamee ne yéen a ma topp dégg nga diglu leen te ngeen nangu wax ji nga xamee ne moom laa leen di wax daa leen bu leen wuutee mukk ak shariatul mutahara waaye tamit maa tayassara lakum min al-haqiqatil munawwara lépp loo xam ne maanaam sharia digle na ko rek ngeen bañ koo wuute shariatul mutahara nag mooy lan mooy al imaanu bi tawhid dégg nga wa niyatul xayr wal islam bu ñu waxee shariatul mutahara loolu lañ ci jublu waaye itam dénkaan na foofu moom Cheikhul Xadim ba léegi dafa wax ne ñu jublu suñu borom tabaraka wa taala ci digal li nga xamee ne moom la digle ñu koy def waaye tere yi nga xamee ne moom la ñu wattandikoo tamit ñu koy wattandiku bu baax a baax dégg nga daan ne itam yi nga xamee ne moom lay digle nañ ko def te mooy def yi nga xamee ne waajib la ci ñun waaye yi nga xamee ne itam mandubaat la waaye yi nga xam ne itam ay mubaaxaat la yooyu yëpp tamit ñu daat koy def mu bokk ci ndigal suñu borom wa taala yi nga xamee ne moom la ñuy wattandikoo itam ñu wattandiko lu ci mel ne def loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala da koy tere te loolu buñ ko waxee mooy wattandiku lépp loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala da koy tere ci lu xaraam dégg nga wala loo xam ne maanaam daf koo bañ daan ne kon jëfe leen ndigalu suñu borom subhanahu wa taala dégg nga waaye nag maal iktifaa yi bi mujarradi ash-sharia ànd ak ngeen doyloo sharia gi nga xamee ne moom la leen teg waaye maa tayassara lakum min al-haqiqati bilaa mujaawasatihima ila xayrihima jarul ngeen di jéggi di dem ci laneen lu dul ash-shariatil mutahhara ak haqiqatil munawwara yooyu rek dénk naa leen ko kon fa inna amaamakum ma daakum ila sami ma naadaytukum ndax am na ñu nekk ci seen kanam ñoo xam ne dañ leen di woo ngir ñu wuy leen ci li ngeen xam ne moom lañ leen di woo kon loolu bu dëppoo wut ak shariatul mutahhara ak haqiqatul munawwara da leen di lor moo tax mu tëjee ko ca wax jooju daan ne fala taqurannakum alxayaatu dunya wala yaqurannakum billahi al xaruur bu leen àdduna war mukk waaye tamit bu leen ki nga xamee ne mooy saytaane war mukk loolu la tëjee fi nga xamee ne mooy dénkaane boobu mu jëman ci ashariatul mutahhara waaye wa haqiqatul munawwara ngir ngeen mën cee jàppandiko ñaareelu dénkaane bi nga xamee ne itam indi nañ ko di ko leeral mooy sëriñ bi fi muy dénkaane daal di wax ne nanu jiital ci ndigalu yàlla yi beneen ndigal bu dul moom bi maanaam loo mën a def rek na nga jiital ndigalu suñu borom subhanahu wa taala ba noppi door a def beneen ndigal boo xam ne moo ñëwaat ci sa ginnaaw ndax beneen ndigal du baax mukk ndere da ngaa jiital ndigalu suñu borom subhanahu wa taala moo taxoon mu tënk ca ñett bayit gàtt na lool waaye itam njariñ yëpp ma ngi si ndax daf ne bul gënale dégg bul gënale bànneex àdduna bul ko gënale mukk dégg nga bànneex àdduna ak sa bakkan dégg nga ak àdduna bul ko gënale lan bul ko gënaleel sa borom loolu la wax bul jël sa borom di ko gënaleeg say bànneex dégg nga wala sa bakkan wala àdduna bul def loolu déedéet kon looy def na nga jiital mbiru suñu borom mi nga xamee ne moom mooy jubluwaayu yëpp koo xam ne bëgg ngaa egg fu kawe dégg nga ngeen nga bëgg a texe bu ëllëgee kon faaw nga jublu suñu borom subhanahu wa taala daal di wax ne itam képp koo xam ne jiital na mbiru addunaam ci mbiru suñu boromam nee na kooku na ngeen ko jàppee ab dof kon loolu la dénkaane ci ñu topp jiital ndigalu suñu borom ci ndigal leneen lu dul moom mu tënk ko ci ñetti bayit daal di wax ne laa tuziran dégg nga yaa saahibi hawaaka wa nafsa wa dunya ala mawlaaka fa xaddiman amral ilahi samadi ala siwaahu li tafuusa fi xadi wa man yuxaddim amra dunyaahu ala amri ilahi fa nawkuhu jala kon loolu mooy li nga xamee ne sëriñ bi daf ko dénkaane mu jëm ci topp ndigalu yàlla yi ba noppi door a jafe leneen ndigal lu dul moom beneen dénkaane bi nga xamee ne moo ci topp nga xam ne sëriñ bi mi ngi ñu koy bàyyiloo xel mooy dénkaane boo xam ne daf ko defoon ci ay nitam xam ne ci ay nitam la ko jëmalee mu nekk dénkaane boo xam ne maanaam gudd na lool waaye boo ci tànnee yenn yi dana la mën a yóbbaal yi nga xamee ne moo ci des ndax te biir dénkaane boobu nga xam ne mi ngi dénk ay nitam ma ngi cay wax naan bu leen jeng mukk di xër
dégg nga di wala di yaakaar benn mbébét joo xam ne dafa jëm ci àdduna loo xam ne ay mbir àdduna donc déedéet bu leen ko def mbiri àdduna bu mu tax ngeen bañ a sellal dégg nga kon loolu ci ndénkaan yooyu ci la bokk. waaye tamit bu leen sàkku lu dul loo xam ne da leen di jariñ tey ak ëllëg loolu itam bokk na ci ndénkaan yi nga xamee ne moom sëriñ bi dénk na ko ñi nga xamee ne ñoo ko topp muy ndénkaane loo xam ne lu am solo la lu nit ki mat a bàyyi xel lool. waaye itam ci biir ndénkaane boobu mi ngi fiy wax lu am solo loo xam ne mat naa bàyyi xel mooy ci ab àndandoo daal di wax ne bul ànd ak koo xam ne nekkul boroomu xel dégg nga nekkul koo xam ne ku sell la nekkul koo xam ne ku tedd la nee na bul ànd ak kooku. waaye itam foofu mi ngi koy bàyyi xel bu baax a baax daan ne na nga fexe itam ananin bi nga xool ni nga koy tànnee ndax bul gis nit ki rek muy sol loo xam ne maanaam méngoowut ak xëy na soli nii yi ñu xam nga daa koy xeeb ba tax doo jaxasoo ak moom. waaye noonu la ñu waxee ne itam bu gis nit ki mu solo ci kaw rek ba nga jàpp ne kii moom mooy kooko tadu waaja maytan loolu noy ñaar yëpp. kon loolu yow sa jëm bopp yaay def ay vérification ba xam ne kii ñii la mel nga doog di mën a ànd ak moom noonu la ñu ko sëriñ bi jàngalee. bi muy tëj ci dénkaane boobu muy wax tax nit ki kat moom ab benn kaanaar la boo xam ne dañ koo xombe caabi ji nag mooy lan mooy nga natt ko ba xam fi ngay jaar bis boo ko xamee rek di nga mën a ubbi bunti boobee ngir man caa aw. kon loolu mooy li nga xamee ne lenn la ci dénkaane gi nga xamee ne sëriñ bi jël na ko jëmale ko ci ay nitam. waaye itam am na dénkaane boo xam ne daf ko jël jëmale ko maanaam ci mbokk yi nga xam ne moom la ñuy wax wasiyatun lil ixwaan muy dénkaane bu am solo ndax ci biir dénkaane boobu mi ngi koy wax naan yaa ayyuhal ixwaani laa tuhmilu dahra wala tansawu dayyaana shirran wala jahra maanaam yéen samay mbokk bu leen neenal jamono mukk moo xam ci lu feeñ la wala loo xam ne dafa nëbb waaye wala tansawu dayyaana mooy bu leen fàtte fa yaakun mooy sunu borom subhanahu wa taala moo xam ci mbir mu nëbb la wala ci mbir moo xam ne dafa feeñ. waaye wala tuhmilul awxaata bil akli wal kara wa taksira masxil xawla bal kaddiru zikra bu leen neenal seeni waxtu ci lekk wala ci ay nelaw donc déedéet wala toog ci ay jotaay di kaf déedéet nee na bu leen neenal seen waxtu ci loolu. kon lan la ñuy neenal suñu waxtu mooy kaddiru zikra ni ngeen bari loo xam ne da ngeen koy tudd yàlla loolu bokk na ci li nga xam ne sëriñ bi moom la dénk ay mbokkam. waaye daan ne wa man ahmalal awxaata fi xayri taaxatin fa sawfa yulaaqa allaha fastaxmilu fikra képp koo xam ne neenal na ay waxtoom ci dul topp yàlla suñu borom subhanahu wa taala xalsal naat dajeeg mbugal moo xam ne mu metti. kon jëf leen waaye jëf gi nag ngeen teg ko maanaam ci xalaat daan ne wa man laqiya arrahmana jalla jalaaluhu bi xayril huda yahlik halakan wala safra képp koo xam ne dajee nag suñu borom subhanahu wa taala mu màgg mi nga dajeeg moom ci lu dul ak njub nee na kon kooku daf alag nañ ko waaye alko na ba noppi waaye alag goo xam ne defut amut feneen fu mu koy jooytoo ndax loolee mu topp ci lu dul sunu borom subhanahu wa taala daan ne wa man laqiyal mawla bi kibrin maharriya yuazib bi adlillahi fastabhidul kibra képp koo xam ne nag dafa dajeeg sunu borom subhanahu wa taala dégg nga xol ba ngistal nekk sax wala jëmmoon ci boppam ànd ak rëy nee na kooku sunu borom def na ko mugal kon nag na ngeen sore loolu bàkkaar boobu nga xam ne maanaam mooy rëy. kon loolu bokk na ci li nga xamee ne sëriñ bi moom la dénkaane ci ñi nga xamee ne ñooy ay mbokkam muy dénkaane lu am solo loo xam ne képp koo xam ne mbokkam nga rek ak noo mën a bokkee moom rek wax fa dëgg yàlla warees nga ko bàyyi xel muy lu am solo lool. waaye tamit ci biir dénkaane boobu muy dénkaane ay mbokkam ma ngi koy wax naan yaa xaw mi duumoo kulla waxtin wa saaxatin ala taaxati rahmaani kay taxarusul ajra ngir ngeen mën a làq yool yi nga xam ne suñu borom daf koy séddale lenn dong ngeen mën a def muy yéen sami nit mooy ngeen sax ci jaamu yàlla topp suñu borom subhanahu wa taala ngeen sax ci rek bañ a faale lenn lu dul moom. bu ko defee itam loolu bokk ci li nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy dénkaan ay nitam waaye sëriñ bi bokk na ci li muy dénkaan ay nitam mi ngi leen wattandikoo ki nga xam ne mooy iblis di leen wattandikoo seen bakkan di leen wattandikoo li nga xamee ne mooy bànneex bi nga xamee ne moom ñu bari gis nañ ne ci nit ñi topp nañ ko loolu itam sëñ bi mi ngi ñu ko wattandikoo ci biir dénkaane boobu ba tax mu wax ne wala tattabi'u iblisa wan nafsa wal hawa wa rabbal wara xad xaaba man kaana muxtarra daal dina itam fi nga xamee ne moom la tëjee dénkaane boobu daan ne
yéen samay mbokk na ngeen nekk ñoo xam ne dañuy xeeñtu yoon yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ne moo li feek jamono mi ngi gën a yëkkati rek moom muy gën a kawe ñëpp moo tax ma ne wa kunu jamihan muqtafi sayyidil wara alayhi salaamullahi ma faaqana dahra loolu mooy dénkaane bi nga xamee ne moom la doon dénk ñi nga xamee ne mooy ay mbokkam waaye mu am dénkaane bu am solo boo xam ne itam ñi warees na ko bàyyi xel surtout ñi nga xamee ne ñooy njiit ak njiit gu mën a doon moo xam njiitum réew la wala njiitum association la wala njiitum daayira wala njiitum fondation nga xamee ne Samba Lawbe la ko waxoon la ko dénkaan mu nekk dénkaane boo xam ne itam moom la ko dénkoon waaye képp koo xam ne yor na poste bu mel noonu itam nga war a bàyyi waale xel loolu yi nga xam ne moom la dénkoon buur boobu di Samba Lawbe ginnaaw ba mu nuyoo sëñ bi ginnaaw ba mu sant yàlla suñu borom ba noppi julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba noppi mu di wax ak buur bi nga xamee ne mooy Samba Lawbe moo koy xamal ne mini mi kat mi ngi bàyyi ko ci koo xam ne doyloo wut ku dul boromam di Ahmad ibnu Muhammadul al Mbaki di ko wax ne itam lii kat loo xam ne la man maa la ko jox di muy ab waaraate boo xam ne mi ngi bàyyi ko ci man daal di jëm ci yow daal koy wax baat yi nga xam ne moom la bëgg a wax daan na ko na nga xam ne adduna du la jox lu dul loo xam ne daf koo nangoo ci keneen daal koy andi ci yow waaye du nangoo ci yow dara lu dul ne da koo jox keneen tey jii kat daf lay dimbale ngir keneen mën a jariñu waaye itam mën naa xañ keneen jox la itam ngir yow mën a jariñu adduna it na nga xamee ne parfois dafay ñëw daal lay reeloo maanaam bégloo la waaye itam bu ëllëgee dafay ñëw itam daal lay jooyloo maanaam mooy merloo la kon bur waru mukk ci ree yooyu nga xamee ne moom lay adduna maanaam di ree ndax na nga xamee ne moom nekkul lenn lu dul koo xamee ne dafay ware waaye koo xam ne boo ko gisee lii taaru maanaam ci jëmmam bokk léegi li nga xamee ne moo nekk ci biir dëgg-dëgg kon kooku mooy adduna na nga xamee ne moom ay mbiram noonu la demee comme que adduna demee na noonu nag maa ngi lay dénk ngay dimbale ñi nga xamee ne dañoo doyadi waaye di dimbale ñi nga xamee ne ñooy waaye ñàkk yi waaye di dimbale ñi nga xamee ne ñooy miskin yi dégg nga waaye itam maa ngi lay digal bu baax di la dénk nga daal di maytandu ko li nga xamee ne mooy tooñ maytandu ko li nga xamee moom la ñuy wax itam ak njengete daan na ko itam képp koo xam ne tooñ na ci ak rëccul donc maanaam ci lay mujje waaye képp koo xam ne itam jeng na ay mbiram maanaam ci mbir moo xam ne dafa tisaaroo mooy lu lambu fa lay mujjee kon mu nekk dénkaane bu am solo boo xam ne dénk na ko buur boobu yi nga xamee ne mooy Samba Lawbe di dénkaane lu am solo loo xam ne képp koo xam ne yaa ngi ŋànk ak nguur wala lu mel noonu itam war nga ko bàyyi xel bu baax a baax muy lu am solo ci képp koo xam ne maanaam njiit la wala képp koo xam ne yor na ko bu mel noonu ñu tëjee ci dénkaane li nga xamee ne incha allah rabbi taala muy loo xam ne moom la ñu war a tëjee di tomb mujj bi mooy dénkaane boo xam ne dénkoon na ko doomam jooju di Cheikh Mouhamadul Fadal mooy dénkaane bu riis boo xam ne képp koo xam ne kilifa rek war nga koo mën a dénk sa njaboot ngir mu mën a cee bàyyi xel rawatina ci moment bii nga xamee ne maanaam moom lañ toll nga xam ne daanaka ñëpp dañuy jàppee seen bopp kilifa ba tax wala ñu jàppee seen i doom kilifa ba tax duñ leen war a wax lañ leen war a wax lu mel noonu sëriñ bi nag te leen ko bàyyi xel ba tax mu dénk doomam ñi di Cheikh Mouhamadou Fadal dénkaane bu am solo boobu mu waxoon ko ne ko ginnaaw boo xamee ne nuyoo na ab nuyoom ba noppi mu xamal ko ne ko falaa yaxurannaka yaa bunayya xiilu naas ne ko yow sama doom di Cheikh Mouhamadou Fadal waxi nit ñi bu mu la war de nit ñi nga xam ne dañuy topp sa gannaaw naan la yaa sayidina dégg nga wa ibnu sayidina yow mi nga xam ne yaay suñu sang wala yaay suñu doomi sang nee na wa gaa yi wax yooyu ñu lay wax bu mu la war de déedéet ndax fa inna afdala siyaadati maktasabatha li nafsika la maktasabaha laka abaun wa judud nee na ngëneel li tax ngay nekk ab sang nekk kilifa nekkul ne maanaam kaneen moo la koy fàggul du say maam du say baay waaye yow yaa koy fàggul sa bopp kon nit ñi loolu ñu lay wax naan la sama sang wala sama doom sang wala sama kilifa samay doomu kilifa bu mu la wor ba tax maanaam nga war a doxee noo xam ne doxee woo daanaka na nga xam ne wa innal faxra fil af'ali wal aqwali dégg nga laa fil ahmaami wal axwaali na nga xamee ne maanaam ndam ci dëgg mooy li nga xamee ne yaa ngi koy def nit ñi di ko gis wala nga koy wax nit ñi di ko dégg waaye nekkul ci li nga xamee ne mooy la say
bàyyi tax di defoon wala say nijaay di defoon nee na alfaxru ndam dëgg-dëgg nekkul foofu daat koy bàyyiloo xel bu baax daana ko wa inna sarafa fil himamil aaliya laa fir rimami albaaliya nee na ko saraf dëgg li tax ñu naan saraf mooy teddaangi am koom maanaam mi ngi ci yitte ji kawe waaye nekkul ci yax bu rëy mi ngi ci yitte ji kawe waaye nekkul ci yax bu rëy loolu la sëriñ bi bàyyiloo woon xel Cheikh Mouhamadou Fadal daana ko li anna sharafal araqa yaxtaaju ila sarafil axlaaq maanaam balaa say axraq maanaam say xeet bala ngaa mën a woote ab saraf di jëm ci say xeet yow fexeel ba ay jikko yi tax maanaam nit ki naa loola ci say biir xeet nga am ko ba noppi door a mën a woote maanaam lu jëm foofa ndax saraful axlaaq moom moo jiitu li ñuy wax saraful axraq waaye ci loolu itam la koy wax daan ne ko laa xamda liman sarufa nasabuhu wa saqafa adabuhu nee na kat ak cant nekku ci koo xam ne dafay ndamoo askanam ba noppi ay adubam nekk loo xam ne maanaam dox fa la dafa doy nen kooku kon kenn waru ko sant bi sëriñ bi di tëjee daan ne ko yow Cheikh Mamadou Fadal na nga fexe ba nekk xisaam ku ñu wax xisaam waaye bul nekk xisaam nag xisaam bu njëkk bi moom autour la ku ñu wax xisaam ibnu Haris dafa nekkoon koo xam ne dafa amoon ak dogu ak way nga xamee ne moom xisaam moom ab bëkk néeg la woon ci ku ñu wax Noomaan ab buur la woon xisaam moom nekkoon bëkk néegam li nga xam ne xisaam moom fu mu tolloon rek danaa masaan wax fee Noomaan toog danaa masa dem ba toogi jëfa ba nga xamee ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala mujj naa def ba mbébét yooyu xisaam doon def mu daal di fexe maanaam ba daat koy réussir nga xam ne mujj naa toogi ci banque boobu nga xam ne fa la buur ba mu daan garde moom daat toog mu taxoon sëriñ bi muy tëjee ndénkaane moo xam ne moom lay dénk Sëriñ Fall daan ne ko na nga nekk xisaam waaye bul nekk xisaam bu mujj gi nag mooy bul nekk koo xam ne da ngay ndamoo yàq bu rëy bi nga xamee ne fi nga bokk moo taxoon mu daan ne ko nafsu xisaamin sawwadat xisaama wa allamatul karra wal iqdama wa sayaratu malikan humama xisaam kat li nga xamee ne maanaam moom la am lan moo ko may mooy alkarra wal iqdam fexe mu songo dara xam ne fee la ab bëgg-bëggam nekk mu teg ko fa daal dem wuti ji ko moo ko may loolu kon loolu mooy li aju woon ci li nga xamee ne mooy ndénkaan yi nga xamee ne sëriñ bi dénkoon na ko ngir ñu bàyyi ko xel mu nekkoon ndénkaan boo xam ne mi nga aju ci ñu tënku ci sariyatul mutahara waaye ak xaqiqatul munawwara ndénkaane boo xam ne dafay dénk ay nitam lam leen dénk waaye ndénkaane boo xam ne ci mbokk yi la jëm waaye ndénkaane boo xam ne dafa jëmoon ci boro nga xam ne mooy sàmbalaw bi nga xam ne képp koo xam ne yor na poste bu mel noonu war koo bàyyi xel waaye dénkaane boo xam ne dénk na ko doomam ne di Cheikh Mamadou Fadel nga xam ne képp kuy kilifa itam war naa mën a sàmmante dénkaane boobu ba koy dénk ak njabootam ngir ñu mën a aw ci yoon woowee kon loolu di lenn ci li nga xam ne moom la sëriñ bi daan dénkaane ci dénkaane yu am solo yooyu mu daal dénk mbokk yi wala mu daal di dénk képp koo xam ne maanaam seq na ko ak moom ay dénkaan yu am solo yoo xam ne def naa ne wares na ko mën a jël bind boo ca taxaw rek yaakaar naa nit ki bu ko jàngatee rek wares na cee mën a gis boppam bu baax a baax dénkaan yooyu itam ñu leen di bàyyiloo xel na baax képp koo xam ne bëgg na cee yaatal bëgg cee am lu gën a yaatoo li nga xamee ne moom lañ indi bu delloo ci min wasaaya Seexul Xadim bi nga xamee ne daayira Rawdu Rayaahiin ñoom ñoo ko dajale woon bu fa delloo incha allah dana gis dénkaan yooyu yëpp ñu doon waxtaanee waaye dana gis leneen loo xam ne bokkul ak yeneen dénkaan yu fa nekk yu bokkul li nga xam ne moom lañ indi yii moom yenn la ci rek waaye am na yeneen yu fa nekk kon loolu mooy li nga xamee ne moom lañ ñëwoon danañ ko gaaral mbokk yi ngir ñu mën koo jariñoo waaye ngir ñu mën koo yóbbuloo waajalee ko bis bii di nga xamee ne mooy bisu Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu kon ñoo ñaan sunu borom defal ñu kàttan akuk tawfiix akuk dégg ak topp may ñu ak màggalu jàmm ñëpp fekkee ko ñëpp ñëw ci jàmm delluwaat ci jàmm bu ñëwee itam fekk fi jàmm ñu ànd ko ñoom màggal ko ci jàmm di sant site bi nga xam ne mooy Sunugal d'abord TV ci taxawaay yi nga xam ne mu ngi koy taxaw ci këru diine yi ak yu ni mel di leen jox dig daje suñu yeneen jotaay incha allah rabbi taala di leen wax wa axiruna da'waahum alhamdulillahi rabbil alamin wa alaykum assalaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh